jërë ngeen jëf gars yi BF Info ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar tey nag ñoo ngi ci géej gi nga xam ne nii moo commencé géeju Océan Atlantique te fii la commencé fii ci nga xam ne nii géej gi Ngor la commencé jaar Soumbédioune mooy géeju Ifan gi continuer moo dem ba Conakry moom la ñuy wax Océan Atlantique géej gi nag ci la Cheikh Amadou Bamba mi nga xam ne nii moom moo jaamaarloo woon ak tubaab bi depuis le 10 août 1895 ci géej gi la julli woon sëñ Touba keroog bi mu jugee këram 10 août 1895 ak ni mu ko waxee ca bayitamu siiw wowle nga xam ne nee na xarajtu génn naa yow ma sabti bisub samedi saamini hasar li xidmatil muxtaar yi fi sahri safar xam ne liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo ko taxoon a jóg moom Serigne Touba ak fi mu jaar fépp jaar jeewal comme ni ñu koy waxee dem ndar jóge ndar ñëw ndakaaru fanaan ci guddi ndakaarum yooyu la bala 21 septembre la tàbbi ci waaxu Moussa Siri ci géej gi ñuy wax Océan Atlantique ci la sëñ Touba julli woon waaye julli ga yéeme na sax waaye lu jare yéeme mooy fit wi sëñ Touba àndaloon fit wi ak ngëm yàlla gi mu amoon ak li ko jaamu yàlla jaraloon xam ngeen ni mbokk yi lii ma jàkkaarloo lépp am ndox la te géej gi mboolem ñi nga xam ne seen xel daa màcc jëm ci xam-xamu géej muy océan Indien océan Pacifique mer Rouge ak océan Atlantique bi nee nañu géej gi moo gën a soxor ci géej gi parce que moo ëpp ndox ci géej gi moo ci gën a soxor sëñ Touba àttana jël bakkanam jaamu yàlla jaral ko loolu kan la ko jaral mbokk yi loolu moo jar a taxaw moo tax képp koo xam ne nii yaa ngi nekk Sénégal rawatina nga nekk taalibe murit jaamu yàlla war na laa jaral sa bakkan ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle woon xam ngeen ni géej gi de dëgg-dëgg mbokk yi keroog bi sëñ Touba di julli ci géej gi muy le 21 septembre 1895 boobu ñun ñëpp suñuy maam a ngi fi woon li ñu tubaab bi doon imposé li sëñ Touba doon bañ suñuy maam dañ ko nangu woon neexut a dégg mais dëgg la mennum njaag doo nga bañ gis ngeen ndox mi ni mu may dale gis ngeen ndox mi dal na ba vraiment géej gi macha allah loo ci mën a dégg daal man daal li ma ci jànge mooy Serigne Touba amul morom li ko jaamu yàlla jaralu ko benn jaam ci kaw suuf jaralu ko jaamu yàllaa ko jaraloon ñu boole ko gaynde mu rëcc ca jaamu yàllaa ko jaral ñu poisonné ko mu naan poison bi yàlla muccal ko ci jaamu yàlla moo ko jaraloon ñu dugal ko ci am yiir maanaam yeer mooy pax mu nu gas ba mu xóot def ca sawara mu dugg ca yàlla muccal ko ca jaamu yàlla tamit moo ko jaraloon ñëw ci géej gii di Océan Atlantique julli ci sëñ Touba nee na bi muy julli ci géej gi wóoru ko woon ndax dina suux waaye nag dafa dëgërloo yàlla wa sixtu bi rabbil arsi sil juudi wala fee mahal Moustapha wallahi la wax kon képp kuy dëgërloo kuy yaakaar na nga yaakaar yàlla kuy gëm na nga gëm yàlla kuy dëgërlu it na nga dëgërlu ci yàlla sunu borom ku wéeru ci moom doo daanu waaye ku wéeru ci keneen ku dul sunu borom yaag kooko di ngeen ànd daanu kon màggal gi ñu jub si yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm indiwaat ñu ci ak jàmm te ñu fekke yàgg ko fekke te liñ ciy màggal lépp làq ci ngërëmul sunu borom tabaraka wa taala dundal ko ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon jullit ñi lii rek am njàng la xam nga sunu borom tabaraka wa taala bind jéeri ngay dox ci kaw suuf ay kilomètre doo gis toq ndox waaye géej gi kenn xamul nu mu toll te yàlla nee na li mu def ci biir géej moo ëpp foofu li mu def ci jéeri loolu nag doy nag yéemu doy nag waaru seen mbokkum taalibe bàcc Massamba bu BF Info moo doon ñëw doon barkeelu rek ci wan leen géej ak ay kéemaanam vidéo bi gàtt na waaye dañ ko doon barkeeloo rek kullu aamin wa antum bi an fi xayri barakallahu fiikum asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf Serigne Touba